Macky Sall war a nekk candidat pour poste secrétaire général des Nations Unies et gis naa ci manipulation bu bëri nag surtout venant du camp de Macky Sall xam nga ñoom la perte du pouvoir man dama gëm ni dafa am benn traumatisme bu mu def seen xel yi donc cette perte du pouvoir là dañ koy bëgg accompagner par wane ni non Macky Sall moom niveau am sax romb na niveau Sénégal léegi il est sur le plan international il faut revenir sur le fonctionnement de l'ONU ak candidature bi ñuy wax première manipulation ñu ne la candidature elle est portée par l'Union africaine l'Union africaine n'a pas pour vocation de porter une candidature ci Nations Unies Nations Unies candidature yi nan lay demee c'est un membre permanent moom mooy mën a porter ta candidature un membre permanent mooy un pays mooy porter ta candidature dans le cas précis de Macky Sall Burundi moo porter sa candidature maintenant pourquoi manipulation boobu dugg parce que président Burundi moom mooy président en exercice de l'Union africaine pourquoi le choix du président du Burundi parce que bëgg gëmloo ne il y a un consensus africain sur la personne de Macky Sall loolu la ñu bëgg gëmloo nit ñi Union africaine daje nañ keroog sommet de l'Union africaine la candidature de Macky Sall n'était pas dans les termes yu ñu waroon discuter waxtaane wuñ ci et même par rapport à cette légitimité de la candidature de nature bu ñuy wax ni diw c'est un candidat pour l'Union africaine wala pour le poste secrétaire général de l'ONU la candidature elle est parrainée par ton État ce pays bi nga jóge am nañ ci yeneen cas c'est-à-dire que képp kuy dem yow bu fekkee ne tu dois représenter les Nations Unies nga ne yow da nga bëgg nekk secrétaire général des Nations Unies tu dois être parrainé par ton propre pays loolu moom moo lay jox une légitimité le cas de Macky Sall tu vas au Burundi ñu ne pour ñu porter sa candidature quitte du Sénégal man ci man foofu il y a une ingérence même par rapport ak politique diplomatique bi et foofu manque d'élégance bi nga ciy gis bu ñu xoolee par analogie ñu def la comparaison Abdou Diouf ba muy jógee Sénégal en tant que président ñu waroon tabb kiy jiite francophonie boobu Chirac moom moo nekkoon président de la France ñëpp xam nañ ne Chirac c'était un ami de Abdou Diouf xaritam la woon ñëpp xamoon nañ ni moom lañ koy jox mais Abdou Diouf dafa ne man je veux être parrainé par mon propre pays dafa ñëw au Sénégal gisanteeg Abdoulaye Wade parrainer sa candidature Macky Sall pourquoi le Sénégal ne veut pas parrainer sa candidature foofu nañu ñëw ci le profil bi war a jiite les Nations Unies parce que les Nations Unies dañ ne mooy bànqaas boo xamante ni lan lay promouvoir la paix la justice le respect de la dignité humaine le respect des droits humains loolu la ñuy xool ñun ci ki nga xamante ni moom mooy secrétaire général de l'ONU parce que ONU moom mooy bànqaas bi nga xamante ni conflit yi am sur la scène